asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh mbokk yi ñu ngi am mbégte di ànd ak yéen fii ci Touba Palen ci kër Serigne Cheikh Fall Mbawor ñu fekk fi nag kenn ci njabootu Cheikh Abdoulaye Lahat di soxna Njaxat Mbacke ñu koy dàkkantale soxna Njaxat Baye Fall. tey nag di bés bi nga xam ne ñu ngi ci fàttaliku jàmbaari l'islam jooju kooku nga xam ne liggéeyal na l'islam liggéeyal umma islamique maanaam liggéeyal it Sénégal liggéeyal àdduna Cheikh Abdoulaye Lahat kon ñu di ko fàttali ñu nekk fii nag soxna Njaxat Baye Fall ma Njaxat Mbacke Baye Fall boole ñu ak Serigne Bada Fall di kenn ci njaboot gi sëñ bi ñoo ngi lay nuyu. waaw Cheikh bi. siyaar bu baax a baax. bëggoon na rek nga dellu suñu ci bés bi. waaw ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi di ñaanal Serigne Touba Serigne Mountakha suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko di ko ñaanal Serigne Cheikh Jëmmi Fall di ko ñaanal Serigne Cheikh Fall ak mboolem xalifa waa Serigne Touba moom Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem jullit ñëpp ci kàttanu yàlla mbaaxam ñu ngi leen di siyaar bu baax tey nuyu soxna si tey soxna Njaxat Mbacke di ko siyaare di ko ñaanal li mu bëgg ci bis bi suñu borom defal ko ci barke moom Cheikh Ibrahima Fall barke Serigne Touba soxna si bis bi moom lu soxna si yàgg doon defal la di ci ñaanal waajuram bu baax woowu muy Cheikh Abdoul Ahad Mbacke di ko def fii ci Palen yàlla def mu koy def ci ndigalu kilifaam li nga xam ne moom la ko Cheikh Abdoul Ahad booleeloon muy Serigne Cheikh Fall Mbawor mu di ko def ay at yu yàgg lépp itam mu koy def ngir dabu ci bëgg-bëgg Serigne Abdoul Ahad Mbacke ndax yaakaar naa ne Cheikh Abdoul Ahad képp koo xamante ni bi ab murid nga waxuma la murid waaye ab jullit nga rek fu bisam bi ñëwee war nga koo fàttaliku waaye war nga koo ñaanal ndax kenn ku ci nekk ñun murid yi moom def na ci ñun loo xamante ni bi ku dul Serigne Touba mënu ko ci ñun ku dul Serigne Touba rek mënu ko ci ñun ñaareel ba itam mooy kenn ku ci nekk tëdd nga guddi xalaati waxam wala nga déglu ko ba jamono bi ñu toll loo ci mën a jariñoo adduna ak àllaaxira nga ko ciy jariñoo ci loo xamante ni du lu la ndey di wax du lu la bàyyi di wax du lu la kenn di wax waaye Cheikh Abdoul Ahad wax la ko nga dégg ko di ci jariñ kon loolu yaakaar naa bu ci yemoon rek bis bi fu ñu nekk ci àdduna rek waroon nañ ko di fàttaliku rawatina nag soxna si nga xamante ne bii yàlla daa def mu jël ko andi ko ci kër Cheikh Ibrahima Fall bii jox ko suñu Cheikh Fall Mbawor mu nekk fi doon Baye Fall bu wér ndax dégg naa suñu Cheikh Mbawor ci boppam nettali am na ay ndogu yoo xamante ni bii weeru koor soxna si da koy toggoon nee na bi ko joxee ndaw li ko yóbbu ci Sëñ Abdou Lahad nee na moom ci boppam mu jël dara ci addiyee jox ko ni ko yutaaleel ma ko Cheikh Abdou Lahad nee na keroog ba mu àggee jox ko Cheikh Abdou Lahad Cheikh Abdou Lahad daal di xool ndogu yi daal di ko ku la ko jox mu ne ko soxna Njaxat mu ne ko tegal fee mu yëkkati addiyee ji jox ko mu ne ko ku la ko jox mu ne ko Sëñ Cheikh Mbawor nee na mu jël def ci poche daal ne ko delloo ndogu yi neen soxna si yóbbuwuma ko foofu ngir mu koy wutee dara di ko indi fii damaa bëgg mu góorgóorlu ba kër googu kër la fa nekk mu góorgóorlu ba am fa këru boppam waaye loolu ko Cheikh Abdou Lahad waxoon soxna si kenn ku nekk xam na ne mi ngi ci ñun ñëpp ñu nekk ci kër gi kenn ku ci nekk jàpp na la jàpp ni woo xamante ni bii wu rafet la muy ñi nga xamante ni bii njabootu sëñ bi la ak taalibe yi yëpp kenn ku ci nekk mi ngi lay digal mi ngi sonn ci yow bu dégg bëccëg foofu waaye man di nekk lu mu sori ci njabootu sëñ bi dina taalu ko oto bi def ci gasoil la ñëw fekk la fa yëkkati alal jox la taxaw la taxawaay bu rafet loolu la daal xam nañ ko ci moom ci loo xamante ni bi ak njabootu boppam it taxawu na leen taxaw boo xamante ni bi moom kenn ku ci nekk xam nga ni soxna si moom taxawul na la taxawaay bu rafet ñi nga xamante ni bi ñoom la fekk ci kër gi wax dëgg yàlla ñoom ñëpp jàppe nañ ko ab sëriñ moom it def na leen taalibe def la leen lu nawle waaye yëkkatuwu ci seen kaw moom barke bàyyam daal moom téyewu ko ci kër gi moom li muy def mooy doonu taalibe roy ci maamam ju baax di muy soxna ma Mariama Bousso Diarra wax dëgg yàlla loolu lañ xam ci waaw lan ngay tàggoo lan ngay dénk mbokk taalibe yi waaw ñu gën a góorgóorlu rek sax ci taalibe rek bu baax a baax te xam ne Cheikh Abdoul Ahad mi ñuy fàttali ko tey Daawud wax naan maay xalifa général des mourides Daawud wax naan maay doomi Sëñ Tuubaa waaye da daan wax naan sama mbokki taalibe yi rek fu mu mas a waxee dam naan sama mbokki taalibe yi sëñ Fallou noonu la daan wax sëñ Abdou Lahad noonu la daan wax sëñ Modou Moustapha njabootu Sëñ Tuubaa gi yëpp ba ci sëñ Mountakha Mbacké mi kenn ku rek xam ne ci taalibe ci moom la dëppee kon nañ leen sax ci taalibe te gën cee góorgóorlu bu baax te xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall suñu yaakaar ji daana wax naan bari taalibe xam ma dina jëriñ ñi tam déet waaye amuk taalibe de dina jëriñ ñi ba ci biir bàmmeel te yoon wi nee nañ
kilifa gu mag soxna Maymunatu Mbàkke bi mu jàngee ba ñëw nee nañ sëñ bu mag bi da ko wax ni ko na dem ci soxna Fatja ñu jàngal ko liggéeyu jigéen ak taalibe daan ni ko ëllëgee man xëyam de lu fa waay manqué leen man nees na la ko mottali ba mu desul taalibe kon nag loola rek moo am solo yàlla nañu suñu borom doolee saxal ci taalibe te lii xew nag ci jamono ji nga xam ne maanaam daanaka dañoo bëgg a def sëti sëñ Tuubaa yi morom ndax dama naan koo xamante ni bii boo xoolee si Cheikh Mbacke Gaynde Fatma li taxoon sëñ Modou Moustapha Mbacke daawu ko teg muy toog ci suuf sëñ Modou Moustapha Mbacke toog ci suuf mu toog ci kaw li mu toogoon ci kaw sëñ Tuubaa rek a tax te kenn ku ci nekk xam na ni ginnaaw toogoon na ci kaw sëñ Tuubaa xam nga ni sëñ Tuubaa ku bëgg ab sët la kon ku bëgg njabootam gi la léegi lu tax nag sëtam yi fi nekk ñun ñu ne ay taalibe lañ nekk ci dëkkam yaakaar ku àdduna yaakaar ku àllaaxira ba pare lu ñu neex wax lu ñu neex def naan sëriñ ñu léegi ñun daal ñoo war a xool suñu taalibe jéem a xool nag ndax li sëñ bi bëgg ñu ngi ci ba pare door a xool nag ba xam sëñ benn moom jëruñu ci xool dara ndax sëñ bi moom mën na lépp ndax dama naan fi mu ne nii kenn ku ci nekk say facture ndox doom ndoxum Tuubaa mi ñuy wax fi mu ne nii biñ ko waxee kenn ku ci nekk da nga ne duñ ko fay kon xam nga ni maanaam li ñu sëñ bi mënal fii ci àdduna kenn waxalewu ko te yow man xëyam leeral te kenn ku ci nekk ñu la woon sa facture ndox li ko dalee ci sa maam ma fi newoon ba fii nañ ko fay buñ ko fayloo fi mu ne nii di nga miraas sa bopp te du tax nga matal kon daal nañu góorgóorlu ci taalibe bi rek te xam ne loolu rek am na solo asalaamaaleykum